Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh duñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh ñu ngi amaat mbégte bu baax amaat contentement di safawaat mbokk yi nga xam ne ñoo tàmmu Senle TV gars yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax ah gis nañ wóolu gi gis nañ taxaw gi gis ngeen jàpp bi ngeen di jàpp ci Senle TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax waaye nag di profité di ñaanal ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew suñu borom defal leen jàmm yokku sutura yi ñi nga xam ñoo nekk ci lalu hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat seen njaboot ñi nekk ci prison yi nekk ci xat-xat yàlla na suñu borom génne leen foofu ñu nekk ndax foofu du kër bu baax ah waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay mbokk yi xam nga ñun dañuy topp li nga xam moom mooy actualité Dieye production moo wote woon démb mu nekkoon journée bu am solo Dieye nag dafa wote woon jël 7 grands combats boole ko ci benn tàkkusaan ndax bu Boy Niang bëree avant combat spécial nga xam ne bés boobu bésu grand combat la woon waaye mbokk yi nag comme doon bëreel daa bu Texas waaye drapeau Momo borom Zik FM dëgg yàlla muy xale boo xam ne nii jàmbaar la kon ñaari xale yi drapeau jàmbaar lañu doon bëree Boy Niang nag moo daan ki nga xam ne moom mooy daa bu Texas jël bu rëy bu amul benn werante loolu nag moo waral ñu sol suñu daal ñëw fekk fi nga xam ne fi la nekk muy ñàgg
fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am waxtaan ak moom ci digganteem ak Boy Niang waxtaan ak moom ci fan la Boy Niang jëm waaye balaa loolu dañu koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu si daan Sen Lutte TV Boy Niang maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. waaw Badou Mbaye ñu ngi lay jaar di la nuyu di la dalal di wax na ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant aussi tamit di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di ñaanal suñu way dawlu yi sama waajur yi naan yal na leen yàlla defal fi ñu nekk gën fi leen jóge fi ñu nekk gënal fi leen jóge fi ñu jóge yal na yàlla yokk seen leer te taañu ci barkeem di ñaanal Baye si sa baay yal na yàlla guddal fanam di ñaanal Baye ëwal Baye di wax ne yàlla na yen bi oyof ci moom Badou di nuyu waa ñàgg bu baax di nuyu waa ñàgg encore bu baax di wax na ñàgg mënu ma leen fay ndax mamee combat dañuy sonn di ci jàpp bàyyi seen i doom ñuy ñëw estaat xam nga loolu yëpp maanaam coono la boo xam te ni kenn mënu leen koo fay te man jàpp naa ni ñàgg dañ maa bëgg boo xam te nii ba lu ma woote dañ may wuy si te aussi loolu dama koy sant yàlla yombul daal waaw di nuyu aussi comme niñ ko waxee rek di ñaanal aussi ñi ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg leen di ñaanal ñi ci prison yi yal na yàlla defal leen libération ñi ci des aussi tamit te amuñu liggéey yal na yàlla may leen liggéey ñi amul jàmm yal na yàlla defal leen jàmm waaw. jërëjëf néew boobu am na solo waaye maam Cheikh maa ngi lay kontaane bu baax a baax maam Cheikh man maay feeñ waaye lu naay def maam Cheikh la Boy Niang man xam naa Boy Niang waaye dañu bëgg mbokk yi nga xam ne saan Sen Lutte TV te peut-être xamuñu Boy Niang wala ñuy fàttelu Boy Niang dañu bëgg fo Boy Niang wax leen moom mooy kan wax nombre de combats yi nga xam ne Boy Niang am na ko ndax am cëggin dafa yombul waaye ndaraan nga ci làmb kon ma dem cëggin waaw mais xam nga mooy li ma wax rek làmb li gars yi di wax rek ñun maan la Boy Niang laa tudd maa ngi dëkk fii Niang fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee sama papa aussi fii la juddoo Boy Niang nag mu ngi nekk benn mbër bu dëkk Niang di d'origine Niang di sama cosaan aussi ma fier ci nekk doomu Niang waaw di wax na Boy Niang bëri na 20 combats 16 victoires 4 défaites waaw 16 victoires 4 défaites jàpp naa ni ku ko bëri ci làmb ci arène bi ci lutte avec frappe jàpp naa ni kon loo amul ci làmb rek daa ñëwagul waaw te gëm naa ni bëri nañ fi liñ def ci làmb am na ay tonnerres yu ñu fiy wax sax xëy na amuñu palmarès boobu wala defuñu fi loolu kon dañuy sant yàlla xam ne liñ am tamit yàlla moo ñu ko jagleel parce que nit ki tamit liy wax rek boo xoolee sa amu morom te yàlla rek mooy maye bu yàggee da ngay iñaan te gëm naa ni xoolu iñaan nekkul ci ñun kon lu waaye am ci làmb rek dañ la ko yéene waaye tamit dañuy wax ne ñun tamit dañoo bokk ci làmb dañoo war a bàyyi xel waaw Badou Mbaye léegi nga fàttaliwaat mbokk yi nga xam ñu si daan Boy Niang 4 défaites yi kan moo ko daan 4 défaites yi Reug Reug moo ma daan Tafa Leer Alioune Mbaye Nder ak Ziza waaw yéen a ngi dégg Reug Reug kum daan ci làmb jàmbaan nga Reug Reug kum daan ci làmb nga bokk waaye nga fàttali mbokk yi saan Sen Lutte TV Boy Niang ñi nga xam mën na ko fàttali ci palmarès am ñi mu daan ñi ma mën a fàttaliku ci sama palmarès mooy combat bi mu mujjee démb muy Daabu Texas daan Njaga Caam daan Tigre Junior daan Pape Rebo daan Lam Tooro bu Faas daan Gaynaago daan aussi ma xool daan tamit kii Robert daan naa Robert daan naa Atomique waaw ñi ma daan daal ñooñu laa ci jàpp quoi. Amburaas waaw ak Pape Rebo ak gars yi yëpp daan naa leen daan naa tamit Bébé Birame. bëriwul Amburaas. Amburaas non bëriwuñ ma ak moom loolu daal laa jàpp ci ñi ma jot a daan fi bis. gars yi da ngi déggandoo ci làmb la bokk nañ ko bàyyiwaat xel ci làmb la bokk nañ ko gën a taxawaat gis ngeen fu muy jógee na mu soree muy ñàgg waaye dafay mobiliser am na ñoo xam ne ñoo gën a jege stade bi waaye moom fu muy jógee na mu soree maanaam kaar yi day seer parce que da nga jógee Dakar war a fay 30 000 wala 40 000 ci kaar ba pare teewul dafay mobiliser ci làmb la bokk nañ ko bàyyiwaat xel dem ba bés bi mu doon bëree ak ñi mu doon bëreel sax bu làmb waxoon dëgg waru leen a bëreel spécial wala avant spécial waaye loolu mooy làmb naka promoteur yi gën a jàppale ñàgg nag autorité ak bonne volonté yi nañ ko gën a jàppale ndax dafa bokk ci làmb nañ ko jàppale làmb am na lu mu ci man làmb am na lu mu ciy dégager kon na ko gars yi gën a taxaw gën ko jàppale waaye Boy Niang léegi bu ñu ñëwee directement sa combat sa diggante ak Boy Niang dafa taxaw bu nekkoon combat boo xam ne ni bari woon na coow malgré li nga xam ne moom la Daabu Texas di wane ci làmb ndax ay combat am dafay yàgg combat am dafay metti nga ñëw ak jël bi nga ko daanee waaye balaa ngay ñëw ci jël bi sa combat ak moom bi mu taxawee coow li bari waaw bi mu taxawee coow li bëri woon na Daabu Texas champion la def na lii ma ne képp kuy wax sama diggante ak Daabu Texas
maanaam di ci xalaat dara rek da nga maa desee xam. boobu foo ko tegoon loolu nga. parce que man Daabu Texas dama jàppoon na sama làmb ak moom du yàgg Badou Mbaye dama ko wax mu dégg nee naa ko Daabu Texas man maa lay corriger maanaam li ngay niil ci làmb dafa bëri te say combat dafa mën a yàgg te làmb du foofu moom laa doon wax sànq ma ne gars yi dañu war a jàngawaat bëre buñ ko jàngul tamit ñu waajaat bëre xam ni. Daabu Texas ñu doon bëre ak moom ñoo mënta bëri. non dañoo war a jàngawaat bëre daal man damay gis ne parfois am na lu bëri loo xam te ni c'est à corriger quoi parce que du ma wax ne mënuñoo bëre parce que buñ doon woon ay mbër duñ ñëw ba egsi fi ñu egsi mais damay wax ne dafa nekk li nga xam te ni daal nit ñi dañ ko bàyyi xel mooy lan mooy dafa nekk loo xam te ni làmb maanaam du ay caaxaan ay nit ñu ngi lay seetaan te làmb nekk lu dul 5 minutes kon làmb dafa gàtt kon loolu dafa war a nekk foofu góor quoi gaaw waaw libéré say amateur say supporters ñu daal di noppalu daal man loolu laa gis chaque jour loola waral man sama làmb du yeex du yàgg parce que bu ma ñëwee damay wane fulla ak fayda xanaa ma wane fulla ak fayda yow nga bañ a wane li ma wane mais képp ku muy bëril ci làmb nga wane li ma wane wala nga indi li ma indi làmb jooju du yàgg waaw. jërëjëf loolu am na solo léegi ñu ñëw dugg ci làmb ji. arbitre sifflé sa diggante ak moom dama bëgg commentaire ma làmb ji. waaw parce que Daabu Texas arbitre bi dafa sifflé Daabu Texas ñu léwtoo fekk mu ngi sànni benn morceau bu weex. Mam Cheikh wañu làmb ji làmb jaa ngi noonu. waaw léegi dafa teg benn morceau bu weex après arbitre bi sifflé ñu dévier morceau bi man ak moom ma reporté ñu léwtoo mu arrière ñaari pas ma topp ko mu arrière ma topp ko mu taxaw di mimer quoi di mimer mel ni kuy ñëw te ñëwul ma taxaw rek taxaw di ko déglu benn instant arrière na ba si yàgg mu def retour quoi mel ni ku may attaqué léegi bi mu paree pour attaquer ma reporté mu taxaw toog ci tànk foofu après ñu def blanchiment de bras léeg-léeg mu jàpp sama loxo yi xam nga peese ma affaire yooyu xam nga après ñu jikki-jikki ma téye loxo bi dóor ko mu arrière reporté waat taxaw xeex ak man gauche droite mu encaissé coup après daw jël ma bi ma dawee jël laa def rotation mu njëkk a rëpp bi mu njëkkee rëpp jógaat taxaw ma téye ko ñu jàppante léegi bi ñu jàppantee des fois ma laal faar bu ndaw bi fëgg ko foofu ay coup laal ko ay coup yu baax benn instant ma gis mu fayu benn yoon ma jàpp na kii nii li ma bëgg ci moom comme mu ngi commencé fayu dinaa ko am léegi bi ma ko jàppee ma dugal ko coup mu fayu ma jikki-jikki arrière mel ni ku koy wër quoi def déviation ni ma jikki-jikki miime rek fekk jàpp naa ci ngeen ba pare mu miime rek mu ñëw ma code file ko. mais yëg nga ci moom doole. non am na doole nag daal mais yëg naa ne man maa ko ëpp doole parce que li gars yi di wax dijji du dëgër quoi doole dépendul ci ngande wala volume champion la aussi ndaanaan la mbër bu mën a bëri la Daabu Texas champion bu mag a mag n'empêche que day bëri na lu muy niil ak yooyu mais ndaanaan la mën naa bëri te dama ko koy nangul te am liggéey na doole ju bëri ci combat bi waaw. xëy na mais jël bi nga ko daan rëy na. waaw jël boobu moom xam nga yàgg naa kaa daane mbër bu ne Badou Mbaye jël bu ne daane naa ko mbër te li lay confirmer loolu man bëri naa sama 20 combats yi ma am yëpp mesure partie yëpp laa la wax tey bu ñu la ko doon tegalaa wan di la ko wan wala nga toog fii woo benn amateur bu ma yàgg a suivre mun laa wax na la combat bi moom la booy ñàgg daane kii kële bi moom la daane kii moom la daane kii moom la daane kii kële yi ma daan yëpp benn bokk ci ak sa morom te man noonu naturel noonu laa mel te nag làmb nag des fois gars yi dañu jàpp na diw xeex rek la man parce que des fois da ngay ñëw ci benn affaire lu mu laaj rek loolu ngay def waaw làmb day moment boobu da ngay ñëw lii la laaj lii nga war a def mais làmb du programme moo tax làmb mbër boo fekk ku koy programme bi naan lii lay bëre du jóg ci defet waaw parce que man noonu laa mel ba bu may bëre sax su ma toogoon ak Badou Mbaye ñu jox ma mbër nga di ma wax ay qualité am di ma wax daa mën a xeex daa mën a bëre wallaay aja maa ngi toog sa wet waaye dégluwuma la xam nga tax du ma la déglu parce que boo ma ne waaj daa mën a bëre waaj daa mën a song ma taxaw di xaar mu song ma mu ñëw yërnu mu dóor ma koo ma wàcc nag parce que man sama bopp laay jàppee ñëpp damay jàpp ne li ne ci man moo ne ci ñëpp ba keraa ma lay daan mais dinaa la jox cër dinaa la respecté waaye bu arbitre bi sifflé amatoo cër ci man amatuma benn respect ci yow waaw loolu man noonu laay dundee et puis noonu laay bëree naturel la ci man. sa bopp rek nga gëm. sama bopp laa gëm ma keneen. da nga am combat bu am importance sa carrière sa diggante ak Tapha Leer nga ñàkk ko. combat boobu moo ma gën a métti ci làmb te combat boobu li ma gën a méttee combat boobu yàlla dafa def ma amoon ay parrain am ñoo may jàppale ku mel ni docteur Wade ak gars yu bëri année boobu la docteur Wade aji woon Màkka maanaam ñu bëri voyagé ñenn sama parrain yu bëri ñii di aji Màkka ñii dem feneen combat boobu maanaam daal ma am ci problème daal Badou Mbaye combat boobu li ma ci dund mosuma ko dund ci làmb ci combat boobu laa yëg ne tamit làmb ndeke nii la méttee sama combat ak Tapha Leer boobu te man naa ni bokk na ci combat yi ma gën a métti jàpp ci mystique yée làmb jooju kay li ma ci dal yëpp mënu ma kaa wax sax la ilaha illallah combat boobu daal laa yëg ne ndekete souffrance u làmb am na waaw kon mystiquement boobu dañ laa jàpp yée du ma wax mystiquement de waaye
combat boobu sonn naaj de Badou sama combat boobu ak combat ak Reug Reug du ma ko fàtte mukk ci làmb wallaahi. mais revanche bi yaa ngi koy xalaat. revanche làmb la rek ah xam nga Tapha Leer moom dafa nekk mbër moom dollar moom bu la daanee tamit da nga koy ba mu dem rek parce que yéegul wàccut man gëm naa ne Tapha Leer ku dul Tapha Leer sax maa ko man mais Tapha Leer moom tegatuma ko bët wax dëgg yàlla. moo la daan nag de. waaw moo ma daan mais tegatuma ko bët fi mu toll nii am na ñoom te ne ñu ngi nekk roi des arènes ñi leen daan soxla leen ñu bañ parce que làmb dafay toll ba xam Badou Mbaye instant bi souvent gars yi xoolatuñ ci diw moo raw diw parce que bu ñu ko tegoon ci clarification boobu boo yi fiy jël ñi ñu fiy jox ay Bombardier ak yenn mbër yi duñ leen jël ñi ñu fi teggi ak a bëri dañuy gis benn mbër bu ñu fi jël jox la mbër bu sori te yàlla xam na ne ñi nga bàyyi ci suuf nii boo doon ñoom kese nga topp ci doo yëg. Bombardier ak Jackson moo fi taxaw de kon loolu dafa may def la non mais déranger wu ma de combat la quoi mais dama la cay jox exemple rek quoi mais déranger wu ma parce que nit ku ci nekk tamit xëy na loo am rek sa wërsëg la xëy na wërsëg boobu la ko yàlla wërsëgal te Bombardier champion la ku ne tamit am na fierté bëreeg moom man mi su ma sañoon suba ñu jox ma Bombardier mu bëreeg moom parce que ku bëree ñaata at daan ku ne doon roi des arènes ñaari yoon kooku ku ko jël kay sawaay ah kooku santal yàlla parce que xam ne may yàlla la daal waaw. Daabu Texas jàll na Boy Niang fan la teg bëtam yan adversaire la bëgg a bëreel. waaw fi ma teg sama bët xam nga grand yi nekk ci làmb ji war nañu maa mën a may saas ay ñoom Moussa Ndoye ay ñoom Ahmed Dem. Moussa Ndoye am na combat. waaw ñoom Ahmed Dem ñu ngi fi amuñu combat ay sama copain tamit amoon nañ contrat man ak moom lekk naa xaalis Valdo mu nekk di daw ba pare topp presse bi di wax rek te ba pare dégg naa avance am la ñuy wër kuñ ko jox jeexal naa démb kay nañ ma ko jox tey. pare nga pour Valdo. Valdo moo parewul pour man. ñi ma ngaa dugg ci Valdo yow. boo bëggee dégg-dëgg Badou wallahi am seen Lutte TV gii bis bu filmé sama digganteeg Valdo defet lay am moo tax mu may daw. mais da nga gëj gis Valdo xanaa. Valdo man day Valdo soxla ma sax gis ko mën naa bàyyi ba jour làmb ja bu leen neexee sax Valdo bu ñu jëloon avance am jarul ñuy signature Badou ma wax la benn affaire man gisuma ci àdduna gisuma ci arène bii laa arène laa làmb Sénégal gisuma fi mbër boobu war na maa mën a jël avance am ba mu tere maa nelaw barki yonenti yàlla Muhammad laa la nañ ma jox Tapha Tine suba mais ku suur bajantu. yow da ngaa lekk bu suur. déedéet damaa suur ci làmb moo tax may bajantu mais du lekk. xam nga ne avance Tapha Tine bu duggoon fii waa ñàkk sax duñ la bàyyi nga génn. wallahi azim waa ñàgg ak ñu may bàyyi ma bëre parce que xam nañ ma. saa yi Badou boo rappelé am na benn mbër bu ñu daan wax Badou 2 bu kër jandeer fii Badou 2 bi may bëree ak moom 90 kilos lay pesé muy pesé 120 kilos barki alxuraan bi ma ko daanee Sénégal gépp dañoo dar gémmeñ làmb ja daa toj dama na la man dépendre sama làmb dépendre ci diw man làmb lu ma laaj bu ma ñëwee loolu laay def te bu boobaa yàlla nañ fi yàlla bàyyi Badou làmb ak sunu kanam te bis bu ma amee adversaire keroog bi gars yi jàppee ne tey la Boy Niang yi dee keroog laay def exploit parce que loolu sama fier la loolu musuma fàttali ko fu mu amee combat moom ñëpp dañ naa man li nga jël waroo ko jël te li may gën a neex ci làmb keroog bi nit ñi bëri mere ma ndax waa ji du entraîné keroog laa gën a nëbbatu di entraîné dama am benn jikko bam loo xam dafa nekk ci man dama koy sant yàlla bu baax Badou Mbaye su ma solee yére fu ma taxaw nga xeeb ma loolu moom naturel la yàlla moom ko may te dama ko koy sante te trompé na ci adversaire yu bëri ñëw naa sol yére nga ne ma kii français la kii entraîné wul da ngaa leer comme le dal daa da ngaa lu ne wax na ma ko te bi français bi summee ko kenn xoolatu ko. da nga xaw a xees quoi. waaw non dama tubaabee rek loolu la gaa dañ may toppatoo di ma jox ay ginaar ak yooyu xam nga madame moo aay quoi madame. mais budul Ahmed Dem budul Valdo yéen adversaire ñoo nekkaat sax. am na mbër bu nekk yoof nu mu tuddati moo jabu yoof war nañoo mën a bëre ah waaw ay njaaytin moom ragal la. Njaaytin kooku parewul Njaaytin bi ma daanee Njaga Caam moom dama doon jàpp nañ damay tourner rek mu ne ma man ak yow la mais boobu ba léegi Njaaytin di teggi na ñëw jël ma comme moom bëriwul mu ngi fi toog rek comme moom mooy porte Tapha Tine ma jël ko après jël Tapha Tine. dégg naa waa ji mu ne Pape Ndoye de. Pape Ndoye combat la ñun bàyyiwuñ fi kenn ku ñu làmb boole rek waaw ñun pare nañ pour bëreeg yow quoi waaw ak guy gi sama grand boobu war na maa mën a may chance guy gi waaw guy gi bu géej xam nga Zos moom ma ko laajee gaa neen waan da nga kaa bëgg a doggali rek waaye kon ma laaj Zos tamit comme ñoom grand yi dañuy ubbil gars yi porte bi boo yu bëri fi mu toll nii nee nañ ci ñooñ lañ jaar yéeg ci làmb. sa diggante ak Kéwal. waaw déggu ma la ku ma làmb boole rek Kéwal làmb combat la
billaay wallaay tallaay man noo stress yi làmb Badou da nga ma laaj sama copain bi Karbala mu ne ma yow da nga maa jaaxal démb dafa ñëw fekk ma may waajal xam nga d'habitude mbër ni ngay fekkee journée bi saa ñëw fekk ma sañse ba rafet sol sama benn tubéy sol sama yére teg ci pile bu mool saa ñëw fekk ma toog mu may laaj ndax est-ce que yow làmb ji am na quoi ndax yaa ngi bëri noonu sama gàlle avant départ ci suba si sama boy bi bébé Thier toog ba ci àgg na ma mënu ma kobos mënu ma est-ce que xam nga ne sa waa ji daa triste fi mu toll nii ndax kii jàpp na ne moom làmb ji moom pare nga ci yow bilaay non xoolal Valdo su ma la waxee di nga gëm kii nu mu tuddati daa bu Texas benn instant sax séen na ma wallahi azim man damay ñëw làmb nii toog sama siège di connecté wu pour te dire de vrai man dama jàpp man lan la góor war a mën a am wala lan la góor war a nekk ci moromu góoram ba nga war a mën a toog ñëpp toog ma absenté ndax yow wallahi azim yàlla bindul mbindeef boobu billaay nit du ma la ragal de mooy mën naa laa jox cër ba nga yaakaar ne dama laa ragal parce que kilifa moom boo ko gisee nekkee ak moom li may wax ci àdduna rek nee nañ sa mala bi nga yor mu soxor yow muy borom doo ko xam moo tax dafa dangereux nga yor benn xaj wala dara naan nit ki ñëwal du defee dara te téyewoo ko loolu erreur la parce que li la xam moom li nga xam du la def dara mais li nga xamul rek moo lay lor te man dama laa xam na la man mbëri dama leen a xam moo tax mënuñoo def ci man virgule wallahi azim laa lay wax ni ndeysaan loolu am na solo booy ñàgg ak làmb ak ñàgg la lañ fi war a yokk ak luñ fi war a wàññi. waa ñàgg moom làmb moom liñ fi war a yokk moom du dara lu dul jàppale booy yi soi-disant les autorités yi nekk ci dëkk bi du ma tay ci di ko wax tant que gisuma ñu koy def mooy ñu jàppale booy ba seen xel dal parce que booy des fois dañuy daanu combat yi te dalee lenn combat yi stress moo leen daan stress mooy lan mooy am na yéene bu ñu am ci supporter yi wala am na nuñ bëggoon làmb di ko demewul noonu parce que loolu xam nga lu tax maa ngi fàttaliku soi-disant le monsieur le maire Papis Diop maa ngi fàttaliku ay jamono newetaan fii ñàgg zone bu ñàgg musaana bokk dañ koy xëccoo ndax niñ daan demee newetaan parce que maanaam ñàgg dañ doon dem am na benn année 100 car la gars yi di jël di ko yóbbu stade waaw mais loolu bu ñu demoon tey ji ba mu dekkiwaat ci dëkk bi ñuy dem làmb 100 car wala 200 car loolu est-ce que kan moo mën a génneeti ñàgg ci làmb te ñàgg romb nañ foofu tey dañoo wax autorités yi nañ ñu jàppale autorité ñàgg yeeg Tivaouane Peulh bala maa wax ay Tivaouane Peulh yëpp damay wax ñàgg nañ ñu jàppale d'abord ba pare parce que Olof Ndiaye day wax bay sa wewu tànk nañ jàppale booy parce que booy soxla nañ ku leen jàppale waaw. ñàgg benn écurie rek moo fi ne. waaw ñàgg moom benn écurie rek moo fi am quoi muy benn écurie Lac Rose ñàgg Lac Rose bi moo fi nekk comme écurie. yaa fi nekk comme tête de file. waa soi-disant man la ñuy wax tête de file mais am na ñu fi nekkoon tête de file nag mais man jàppee ma sama bopp tête de file dama jàpp sama bopp mbër comme booy yëpp xam nga booy yi fi nekk yëpp di leen encourager aussi booy yu jógee ci combat ñàkk ku mel ni Air Afrique Bébé Thier ak ñàgg 3 mi bëri samedi ñàkk xam nga di leen encourager bu baax di leen wax na làmb mu ngi seen kanam parce que defet yàqul mbër mais day defar mbër man tey defet moo ma def làmb moo ma def mbër tey ci tey li ma am ci làmb wala fi ma toll ci làmb ay defet moo ma ko yóbbee parce que defet rek moo la mën a corriger loo xam te ne nga tëdd guddi xalaat mais des fois mbër nit da lay wax dara nga war a tëdd guddi xalaat ci doo ci xalaat mais boo amee defet boo tëddee guddi si yëpp doo nelaw ndax ay xalaat waaw di wax aussi tamit ñi fi am combat yàlla na yàlla may ndam ku mel ni Siteu di ñaanal ku mel ni Toofa tamit combat bi mu am yàlla na ko ci yàlla may ndam ñi amul combat aussi yàlla na yàlla defal ndam. Siteu bi de am na combat Siteu bi. Siteu non Siteu loolu du combat Badou Mbaye kooku day yomb ci moom incha allah. ki muy bëri moom xaw ma ko bu baax Cheikh bi mais dégg naa nag dañuy saagante ñaari Cheikh yi nga préparé kii ba pare mu ñëw kenn ki ngem bu leen def loolu de na ngeen ñëw rek ki ñëwoon signature ba waaye yow mais ki ñëwoon signature ba si tam marqué na ko dinañ ko xam ne oh duma la ko wax Badou Mbaye waaw mais daal comme niñ ko waxee di ñaanal booy yi. mais am na combat bu am solo la yaakaar naa mooy premier grand combat am. waaw bi mooy premier grand combat am te aussi tamit am na expérience bi parce que bëri na ay spécial bëriwaat kon jàpp naa ni maanaam boo bëree spécial moom grand combat waratu la nekk sa cas wala mu nekk sa problème. mais promoteurs yi ñu ngi ñëw di tëgg xale yi. waaw promoteurs yi moom ñu ngi gestu xale yi temps yi quoi ñu ngi leen di gestu di remercier aussi seen manager yi ko mel ni Matar Ndiaye di ko remercier bu baax parce que gis nañ li muy def ci booy aussi mu ngi leen di génne di remercier aussi ku mel ni tamit père Bourkhane sama père dama koy sant bu baax di ko gërëm parce que day sonn sama combat comme sama papa père Bourkhane waaw. mais nuñ koy waxatee sax quoi parrain bi
waaw parrain bi aussi biñ jël drapeau ñu ngi koy ñaanal yàlla di wax na bu ñu amoon liñ gënal nag wax dëgg yàlla drapeau buñ ko tëgg moom buñ sañoon ñu bëre ko parce que buñ ko yàlla defalee. yaa ngi xaar muy invité la Sen TV. wala Zik FM. incha allah ñu ngi koy xaar aussi mu invité ñu Sen TV te aussi am na ay propos yu ñu proposé aussi dinañ ko seeti waxtaan ak moom di ko wax na ko ñun moom làmb lañ fi nekkal aussi tamit moom tamit nekk na jeune boo xam te ne ki ñu ko tuddee moo ko liggéey quoi parce que nit ki boo deful dara rek doo am dara. nit ki boo deful dara doo am dara parce que lim def ci dëkk bi wala ni mu mel ci réew mi wala ni mu mel ci rajo bi Zik FM di nuyu aussi le DG de Zik FM muy Bougane Gueye Dany ñu ngi koy nuyu bu baax mosuñu koo gis mosuñu jàkkaarloo moom mais moom tamit gis nañ aussi li muy def ci dëkk bi aussi di nuyu waa Sénégal gépp aussi comme niñ ko waxee waaw. lan la ci Boy Niang war a yokk daanaka li ñu am ci temps jeex na. waaw li ma ci war a yokk du dara mooy li ma fàtte rek di nuyu son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko di leen nuyu gars yi bu baax di leen wax sénégalais ñu ngi leen di séentu ci lu bëri daal wax dëgg yàlla parce que nit ki moom bu ñu la dénkee rek wax dëgg yàlla bu ñu la dénkee rek mooy sas nañ la te liñ leen dénk dafa rëy muy Sénégal di ñaan yàlla oyofal leen seen yan bi daal waaw. ñu bàyyi la nga tàggoo. waaw li may tàggoo aussi di wax na mbër yi ma war a bëreel xam nañ seen bopp Badou Mbaye man damaa bokk ci làmb Badou Mbaye na ma gars yi bàyyi xel. Badou Mbaye dama lay wax na la lu jën mënul ci géej mbër yi ma gis ci làmb ji mënuñu ko ci man xam nga fee ba sonn waaw mooy bëre ba jeex ci man rek ma daan la nga dem ñibbi loolu moo fi ne bu loolu weesoo aussi dañuy nuyu aussi di tàggatoo di nuyu aussi di remercier di gërëm waa ñàgg bu baax di gërëm waa ñàkkurab waa Tivaouane Pël waa Kër Massar waa Jamaïque di nuyu aussi waa ñàgg waa Café Geek waa groupe yi ci nekk ñàgg sa kanam ak groupe yi nekk ñàgg yëpp groupe WhatsApp yëpp maa leen di nuyu di leen gërëm di wax ne gis nañ seen taxawaay ci ñàgg di wax tamit association yi fi nekk muy ASC yi fi ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di féliciter ASC HLM di encourager ASC Déggo di leen wax ne ñoo doon jouer final et jouer nañ ko ci fair play HLM jël coupe bi xam nga coow amul histoire amul dara amul loolu tamit dañ leen ci remercier di leen wax na loolu kontaan nañ ci trop bu baax a baax buñ fi jógee aussi dañuy remercier ñi nga xam te ni dañuy jàpp suñ ay combat ku mel ni Khady Traza di nuyu aussi xam nga di sant ku mel ni Amadou Bokum Diouf mais di sant tamit bu Papis Diop bu baax monsieur le maire maa ngi koy sant bu baax ak directeur DMS muy Lamine Diagne di sant ñoom Bobo di sant waa ñàgg service bàyyiwuma kenn di nuyu waa bureau yëpp ñu ngi leen di gërëm gis nañ niñ daje si combat am niñ ci sonne xam nga di gërëm sunu agent yi ñu am ñëpp ñi nekk di liggéey ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ay nit yu baax lañ di leen ñaanal yàlla di wax ne yàlla na yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura xam nga di remercier aussi ku mel ni aussi ñi nekk ci dëkk bi muy autorité fi ne ñu ngi lay sant di leen gërëm di leen wax li may wax rek laay waxaat ñeen ñëw jàppale xale yi parce que xale yi ñoom rek lañ yaakaar ñoom rek lañ am di nuyu aussi ku mel ni Fallou jàpp na sama combat bu baax ba États-Unis di nuyu aussi ku mel ni Faye xam nga peut-être moom tamit avant combat bi déggante wuñ mais wax dëgg yàlla dañuy sonn ci ñun daal di ñu jàppale Faye borom Touba Zep ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu aussi waa ñàgg gépp bàyyiwuma kenn suñ staff di nuyu sama waa cumukaay gars yi may dar xam nga di nuyu ñi may ñaanal ñëpp du ma limee rek damay jóom ñi may ñaanal ñëpp maa ngi leen di nuyu waa ñàgg ñeseen di nuyu waa ñàgg pël di nuyu waa bënn ba café kër Mayram Mbeng kër Assane kër Bala ñëpp maa leen di nuyu Badou dañuy wax ne nag dañuy nuyu waa écurie Lac Rose bu baax di wax ne yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla nañu yàlla jubaale yàlla nañu yàlla defal jàmm ci réewu Sénégal parce que Sénégal dafa soxla jàmm lu dul gars yi nee na lu dul jàmm rek jàmm ko gën kon Badou Mbaye yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla na yàlla def jàmm seen télé bi di seen TV seen lit TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que bu ngeen déranger woo ba Tëngéej xam nga ñoo fii di ñu seet si joxuñu leen 100 francs jox leen ñaar dërëm bu ëllëgee bu ngeen fi ñëw yàlla na ngeen génn ak seen i oto comme nu ko sama waa ji di waxe loolu lañ leen di ñaanal yàlla mu nekk bokk ci télé yi raw gars yi di leen vi nag nañ leen gars yi bàyyi xel ah seen lit TV naka gars yi bàyyi xel sunu télé. ca kaw ca kanam jërëjëf loolu am na solo kooku moom mooy Boy Niang message bi gën a am solo mooy autorité yi nga xam ñoo nekk fii Niang nañ ko jàppale ndax li mu am ci ay ndam am na ay champion yu mag yu nekk ci làmb tey di fay ko ay millions yu bëri te amuñu ko kon li des nag mooy autorité yi parce que làmb léegi yëfa gox la kon gars yi nañu ñëw ñu jàppale ko bu baax a baax a baax ndax dafa bokk ci làmb bokk na ci xale yi dàq bëri ci làmb ji muy Boy Niang li des nag mooy autorité yi ak bonne volonté yi nañu ñëw ñu gën a jàppale waat Boy Niang ndax fu muy jógee dafay sori ah
te affaire dafay metti kon gars yi ñoo leen ñu jàppale ko parce que moom ci làmb la bokk waaye nag ñu ngi jaajëfal nag ñëpp di jaajëfal ñi nga xam ne nii ñooy seetaan Sen Lutte TV yëpp gars yi ñu ngi leen di bégg bu baax a baax di leen wax fii rek la ci Sen Lutte TV wéy leen ngeen di abonné ñu nag yéen ci yeneen émission yu gën a neex yi Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na samba yaa ni ngaat laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh duñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Delia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh